Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Bienvenue sur Jininj Productions, la chaîne dédiée à la sagesse islamique. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bokki julli ni déglu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dokkeel ci jotaay Minanul Baaqil Qadiim yi te tey nu am yéene yi dugg ci buntub tuub ni ko Sëriñ Basiru waxe mu andi kon ni buntub tuub la ci maqaamam tuubug sëriñ bi radiyallahu anhu. waaye bala ñu dugg ci wax ji ñu laaj lan mooy tuub ba noppi. tuub nag Imaam Xasal dafa wax ni baat la boo xam ne daal ñetti mbiree daje tudd ko xam la ak yëg-yëg ak jëf. xam gi moo ci jëkk te la ma ci jublu nee na mooy gëm gu amul si naatab la ni bàkkaar moo posen bi rey ñoo yem. gëm-gëm boobu nag bu ko xasee xamee noonu mu yëg ci xolam rëccu gum rëccu def gi mu ko def ak métitlu ga muy métitlu def gi mu ko def, loolu moom mooy xaal bi muy wax. jóg gi muy jóg nag di sàkk pexe ci bu fekkee lu mu naanu la mu jëm ko gëq, bu dee bàkkaar bu mu defal mu jëm ko bàyyi, yëngu ba mu yëngu ngir dab dabaatal loolu mu weesoon, loolu mooy jëf ji. kon xam ni bàkkaar yi pasen la ba day rey naqaru xol wi ngay am ci def gi nga ko def mooy yëg-yëg bi. jóg gi ngay jóg nag ngir dab dabaatal li nga defoon ngir mel ni ku naan pasen rek mu jógee di seet nu mu def ni gaaw dem ci docteur ba ngir mu sàkk ci pexe yooyu muy def ngir mucc ci lori pasen boobu yi. bu ñett yi booloo moom la ñuy tudde tuub. kon xam-xam ak rëccu ak jubloo bàyyi li nga doon def ci jamono bii nu toll ak fii ak jamono yi nu jëm ak dab diwaatal li nga weesu woon, ñetti mbir la yoo xam ne ay ñetti maanaam yoo xam ne moom la ñuy tudde tuub. mu ni sëriñ bi radiyallahu anhu nag suñu borom daf ko bindee bëgg yàlla, daf ko mooñaale. ñu xamee ko ci moom ci toggoo gi mu daan toggoo taxaw guddi te boobu duggagul sax daara te kenn tegagu ko jaamu yàlla gi boobu. waaye dafa dégg rek way juróom di wax ni nit ñu baax ñi de baaxoo nañu taxaw guddi, mooy def saa bu nit ñi nelawee mu jóg dem taxaw yi te xamagul sax boobu lu ñuy jàng ci taxawaay boobu yi, xamul sax ni taxawaay bi julli lañ ci jublu ngir ngoneem. cofeel googu kon moo amoon ci jokk soppeem boobu yi da ca màggee xelloo ci. mu daan xeemeem lépp lu koy jegeñal yàlla di ragal lépp lu koy sori. teel a yeewu it ci ne mooy yi kat dafay sori nit ki boroomam, topp yàlla day jegeel nit ki yàlla, mu won gannaaw mooy yi dëgmal topp yi. kon won gannaaw googu ak dëgmal gu mooy njëlbeenu tuubu sëriñ bi radiyallahu anhu ci ngoneem. mu ni danañ xamit ne dafa judduwaale ak ngëm mu sëriñ bi. li jëkk a tegtale loolu mooy bëgg gi mu bëgg nit ñu baax ñi ak sàkku gum daan sàkkoo jëf seeni jëf te boobu mi ngi ci fukki at yu jëkk yi. mu daan sawar lool ci lu baax te loolu it mi ngi feeñ ci ni mu taqoo woon ak jataayu way juram muy jataayu jàng ak jàngale ak it di ñàkk jaxasoo akuk maasam ba màgg jàng alxuraan teel koo mokkal jublu ci xam-xam di beru sorente loolu akuk maasam daan def béréb bu ñu dem rek dina fa am béréb bu muy beru ngir jàng moom ak sori ak ngir sori rek am po ak caaxaan. lépp lu mu jàng di ko daan xereñ gu yéeme, daan baagante dem ci borom xam-xam yi di seeti nit yàlla yi. ca Poroxaan googee de am na fa garab gu ñu xam goo xam si mi da ko jëlam di ci wéet dafa jàng ca ron ga ba ñu xamee ko jamono bi ñu tulli garab gaa nga fa. ñu demee ba am ñaar fukki at nag ba raw ci fànn yu bari ba leeru xam-xam fekk ci xolam ba war yi àdduna leer ci moom ci la yeesu ak tuubam nag dëddu àdduna da dugg wóor a wóor soobu yoon wi dellu ci yàlla ci biir ci bitti ba la nëbbu woon ci xolam sax mu leeral ko ñennat ci ñoom dana àndal. ndax ku mel ni sëñ Masamba Jóob Saam nga xam ne ab taalibe bi la ba noppi doonoon di tolloog moom ci ay at, sëriñ bi leeraloon na ko ni ko de sama waajur de bu tàgguwut ak buur yi bàyyiwul at bii
dinaa tàggoo moom. benn bis way juram sëñ Maodo Anta Sali yónni ko ca kër Lat Joor ngir mbir mu ñu doon lijjanti. sëñ bi mu taxaw ci seen kanam it bi dafa sëgg wax leen di ñu ko yónni daal di randu ba ni ku dem ba ci benn béréb bu wéet mu taxaw fa di néggandiku seen tontu. buur bi bu Lat Joor bi mu ko xoolee xam na ni kii àndut ak ñoom mu ni gone gii de da ngeen commencé gis mu doon doj bu rëy ci yoonu buur yi doj bu rëy wuy gàllankoor buur yi ci dox mi ñuy dox de da ngeen commencé gis mu doon waaye nag ñun nañ ko bàyyi maanaam du wàññi dara. sëñ bi moom a nettali boppam ne dafa dem ba tiim ku ñuy wax Mouhamad Ndiaye Fati ak sëriñ bu ñuy wax Alelo ñu bokkoon ci kilifa yi njàmbur yi doon ay borom xam-xam te buur bi rey leen te réew leen dara doon mbirum bakkan rek. waaye sëriñ bi nee na bi ma demee ba tiim leen ñu sànni leen ci doon garab ga de la ma dese woon ci àdduna foofu laa ko wàcc foofu laa ko sànni. sëñ Bachir wax moo ndax moom sax dara mas naa nekk ci àdduna ci xolam xamuñu ko te mësuñu koo dégg waaye nag tuub moo ko joo ci loolu yi ci mu wax loolu ndax nit ku ne daa war di tuub jamono bu ne nit daa war di tuub. Imam Ghazali dafa ci Ihya Ulumuddin ne waru tuub ci ku ne ci waxtu wu ne nag li la koy xamal mooy nit moom dafa mënta ñàkk ay rëcc ndax ginnaaw yonente yi mucc ci kenn du ci mucc. yonente yi war gis nañ ci alxuraan ay rëcc yuñ def di ko tuub di jooy ngir rëcc yooyu. kon loolu kon nit mënu ci mucc ginnaaw yonente yi muccuñ ci waaye dafa wax nit ki bu muccee ci yenn jamono yi ci bu muccee ci bu demee ba mucc ci moyu ci njuumteel ay cërit mën naa bañ a mucc ci xolam ittewoo woon ay yudul noonu bu demee ba xolam mucc ci ittewoo googu it jeexi jaaxa seytaane mu mënu cee mucc ci tàbbal ay xalaat ci xolam yoo xam dafay dox diggante mu tudd yàlla. bu muccee ci jeex jaaxa seytaane yi it lim dul mucc mooy sàggan ak gàttanlu ci xam yàlla ak i melo te lu ci ne ci loolu yi mu tudd nag ay manqué te la te dafay amee sabab moom manqué yooyu bàyyi nag sabab manqué yooyu soxla woo seeni safaan nag ak dëpp rek lay tekki jóge ci aw yoon jëm ci weneen te tuub bu ñu ko waxee mooy dëpp ci yoon jëm ci weneen nit nag doomu aadama ci boppam nag ni ko suñu borom bindee ñàkk mankaagoo gi kenn séntuwu ko ci moo tax yonente bi wax ne sama xol yi saa day lëndëm ba dinaa jéggalu suñu borom ci bëccëg bi guddi gi lu mat juróom-ñaar fukki yoon lëndëm googu lim julu mooy lu mel ni niir la yoo xaanu la wax al xaynu moo xaymu su réewuñ dañuy niiral sama xol ba dinaa jéggalu yàlla ci bëccëg bi gis bi bëccëg bi ak guddi gi lu mat juróom-ñaar fukki yoon waaye nag moo tax suñu borom terale ko it nag ni ko jéggal na la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj ndax jéggalu bu bari boobu mu saxoon sëñ bi wàcc gu mu wàcc ci àdduna ci bi mu gisee loolu yi muy kilifa yu ñu rey ab tegtal rek ci yéeg gu mag ci ay maqaama muy àgg ci maqaama ak tawbatu nasuux tugg sell ba dootu gisati mi def ci dara won ginnaaw mi def yëpp jëm ci yàlla waaye mu ne gis ñaar ñun ñu rey ak la ñu nekkoon la ñu amoon ci xam-xam ak kilifteef te dara tegu leen li leen dal lu dul xëccoo ci diine ak politique loolu de moo ko yóbbu benn yoon nag ci mu wàcc lépp nag woon ginnaaw àdduna jëm ci yàlla jëm ci kër gële këru àllaaxira gële ndax nit nag mën naa dëddu àdduna woon ginnaaw yàqu-yàqu àdduna jublu ci yàlla di jàng di jeexaat di tabe di joxe waaye seytaane mën na ca dugal ay waru ci yéene ja maanaam bu muy jàng def bëgg ñu ne kii fi ëpp xam-xam bu muy jeexaat maanaam mu bëgg mu jublu woon ci ñu ni kii moo fi gën a jàmbaare bu muy joxe àlla maanaam mu jublu woon ci ñu ni kii kat ku tabe la xëy na yéene ji mën naa doon loolu ak donte kenn du ko xam ku dul yàlla ak moom seytaane tàbbal ci yéene ji lu mel noonu mu daal di waru bu ci muccee seytaane andil ko ay jeexi jaaxa ci biir jëf ji bu ca muccee
mën na koo jaay ci làmmiñu nit ñi ñëpp di ko tagg ak sant naan kii jàmbaar la kii ëpp xam-xam kii nangam ba mu gis boppam gis jëfam ci ak jàmm yàlla te boobaa bokkaale di daal tàbbisi bokkaale gu nëbbu gi ñuy wax mu yore njëstal di daal dugg waaye gis yu mel nii nga xam ne dàq sa xol ci àdduna nag mën naa tax xelum ki am tawfiq xalaat ci ba gis mbir yi ni mu demee ba génn ci àdduna nga xam ne luñ ko mën a wax du ci jàpp dara dëggu ci moom waa di yéeg ca way wéet yooyu nga xamante ne ñuy ñen nat ci nit ñi nga xamante ne dañuy wéet lool ci martaba yooyu ñu nekk waaye jihaatu sëñ bi ak bakkan ak réglé gu mu daan réglé boppam ak contrôlé gu mu daan contrôlé xolam ci li gën a yéeme ci jamono la bokk ndax sëñ bi daan sàmmoonte ak lënt yi ba du jëfandikoo dara luy néew ak a bari lu dul lu leew doomu lu leer nañ yi sax mën naa xiif ay bés yu yàgg ak i guddi di taxañ guddi yeeg bëccëg yi di xiif te boobu ñoom waa ngi ne xasal ci ëtt bi benn bis mu ñëw siyaare si sëñ ma jaxate sëñ xaadi ma jaxate kana benn si woon ko mu waajalal ko aw ñam woo xam ne suukar moo koy mottali sëñ bi dégg ko muy tudd suukar mu ne ko bu fekkee ñam wee tax ngay wut suukar si andi ko ndax noo ngeeg suukar maa ngeeg suukar ma jaxate ñëw ni ko waaw génneel suukar si ñam waa ngi ni kon génneel suukar si ñam waa ngi ni sëñ bi fab loxoom teg ko ci biir bi ni ko suukar saa ngi fii sëñ bi sir ni la na dim tudd mooy ñam wi aw ñam boo xiifee mooy dàq ñam wu ñu suukar ci ku xiiful sëñ bu ñu wax sariyu saqat yi dafa waxoon ni kenn du mën a bàyyi nag lënt yi ndarab dangaa bàyyi bànneex yi ba noppi waaye lu wér la wax tubu sëriñ bi nag radiyallahu anhu ca la jàlloon ci ab dundam mi ngi tuub li mu jàlloon ci ab dundam ci ngëm gi nga xamante ne ngëmu ko bind la ngëmu bind su borom ko bind rek mu gëma noonu ci lu dul mu doon jëlee nag pas-pasu diine ci yoon wiñ ko tege muy jàng lii moo tax mu wayoon mu saxoon ci lii moo andi njàqare xol yi mu amoon ak firfir ji waaye dara lu araam lu mas a def waaye benn bàkkaar bu mas a fàggu lii xawma ko te ku keneen xamu kenn ku ko jege mbaa nga koo xam amut njàqare loolu nag ak firfir ji mi ngi ko feeñal ci njëlbeenuk ati biñ ko toggee jëf ati mu kàllafam nga di ko gës ci woy wi mu woy tudde ko mu layinu sudóor nag def cee woyoon téere bi ñuy wax bidaayatul hidaaya te mu xasal téléphone ko nga di ko gis ci xasida gi muy defe tawassul te mooy ñaan ci barkeb yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan ci yonente yi barke yonente yi ak malaayka yi ak ñeenti nji di te mooy xasida ak sindi di moom xasida googu ci la jëkk a leeral nag càkkute fam jëkk cee wane fam jëm mun ndax mas ngaa gis kenn ci ñiy doog a tàmbali ku itam yéeg bay jafandu ci ñu mel nii men su borom moo ko xëccal boppam yéegi ko jëmme ko ci moom mu jaay ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu taxañal ko booleem siifoo yi waroon dox ci diggante maqaama yi ngir rek mu nekk ci firnde yu leer diggante ak borom waaye ginnaaw bu mu ko xëccalee boppam ba mu egg ba noppi nag mu wàccaat ba ci suuf mu tàmbalee ci njëlbeen gi di yéeg nag fi ñëpp jaar mu jaar fi ci la wooyee silsilatul xaadiriya di wër sëriñ si ngir jëli ci ñoom sëriñ tarixa saasali sëriñ tarixa tijaniya muy xikam su borom rek bu mu ko defal ngir matal ay darajaam ak it mottuli xéewal gi mu ko xéewale ngir bu xeñtoo seeni jaaxit mën a yayoo seeni may ak it jaar ci aw yoon rek ngir jaar ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yonente yi ko jëkkoon ndax suñu borom li ma wax ci alxuraan mooy dafay wax yonente bi ni ko ulaika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadih ñooy ñi yàlla jubal nga roy ci seenu jub sëñ bi dundal seenu yoon ci dundal gi mu dundal tasawuf taalif Masaalikul Jinaan woy la woo xam ne mi ngi ci woy téere bi ñuy wax xaatimatu tasawuf te Muhammadul Yadaali ad-Daymaani taalif ko feesale ko dell ak i ponki xam-xam ay kenoy xam-xam yoo xam ni day doon baat yu néew mu tënk ci lu bari feesale ko it ak i laabiire
yoo xam ni daf koy teqal yooyu mu tënkoon day teqantal mu leer nañ ba ku ne da nga ci xamee ni dafa wone ne xaatimatu tasawuf lay woy nii de ngir war maale ko ka taalifun téere ba waaye ku ne xam ne li mu andi ci woy mu ëpp fuuf la borom xaatima andi woon ci téereem ba waaye nag ay teggin moo dox digganteem ak muy beru mu koy ber ci xaatima day wane rek ni xaatima laa jublu mu ni moo tax na nga yër téereem yu jëkk yi lu mel ni Masaalikul Jinaan na nga ko yër yëral al jawharun nafis yëral Maghâliqun Niirân yëral Mawaahibul Quddus da nga gis ni sëriñ bi dugale ci biir cosaan li diggante dëdduloo nit ñi àdduna xaymam loo na àllaaxira ak la cay nekk ci ay njariñ di ci luy jariñ ku soobu da nga ca gis ne lii ci xol buy dund la bàyyi ko ci yëg-yëg bu wér la bàyyi ko loolu rek kon da nga ci xamee martaba mun nag ci njëlbeenu at yi ñu ko toggi jëf te mooy di tàmbali ci 20 fukki at ba fanweer ci la wooy mu layyinu sudur ci la wooy Masaalikul Jinaan ci la defit tawassulaat yooyu ma doon wax mooy jaar ci daraja yi ñaan yàlla ci daraja yonent bi muy sindidi ginnaaw ba amee fanweer at ginnaaw boo juróom làqoo mu tàmbali tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ni mu jegee 20 fukki at taalif yooyu kon mi ngi ko tàmbali ci Masaalikul Jinaan jeexale ko taiya bi nag mooy xoqal bu kaaw di ci wane rek melokaani gaa yu baax yu jëkk yi di tudd it seeni daraja bi mu tollee ci fukki at ak fanweeri at ak juróom-ñett jëm fanweeri ak juróom-ñeent ci la futtiku nag féete bu wóor ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom di ko tagg woon gannaaw lépp lu mu askan woon du dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye bi mu sooboo loolu de bi mu daata mat 2 at la nattu bi tàmbali dëggale ko rek wax ci suñu borom wax ci alxuraan ni wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin dañ leen nattu faw ñu nattu leen ba xam ci yéen ñiy jihaad ak ñiy muñ ak wax ci suñu borom wax ci alxuraan ni alif laam miim ahasiba an-naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wax nañ dañoo jot rek ni dañuy dikk rek ni gëm nañ ñu bàyyi leen te duñ leen nattu ba xam li ñuy wax dëgg loolu dëgg mu ne nag léegi kon loolu yi mooy li am muy bi mu sóoboo 2 at donc matu ko nattu yi tàmbali muy wax ji suñu la waxoon ni faaw ma nattu leen mun nag ban nattu nag moo xeetoo ak yaqiinu sëriñ bi kóolu teem ci boromam fa mu toll ak fa gis-gisam di xool ban nattu ci xeet nattu yi imam Xasali waxoon ci Ihya mooy tolloog gis-gis sëriñ bi ak fa mu xool tolloog it kattanu yaqiinam kóolitam bi mu am ci yàlla imam Xasali dafa ci Ihya Ulumuddin ni bul yaakaar mukk nag ni nattu moom bu ñu ko waxee rek nattu Ayóoba baa tax ñuy wax te mooy nattu bi suñu borom teg nit ki ci yow yaramam ndax na nga xam ne nattu Nooxeen day ci nattu yu mag yi la bokk ndax suñu borom daf ko nattu woon mbooloo moo xam ni woo gëm leen di woo du leen dolli lu gën a téppatiku mu naka noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu amee ñu ko wax lu ko naqari bañ xam ko ci moom dafa wax ne yàlla di yal na yërëm sunu mbokk Muusa yal na yàlla yërëm sunu mbokk Muusa loolu nañ ko loolu ju ëpp ji mu muñ ko xadis boobu mu ngi ci Sahih Bukhari imam Xasali wax ci Ihya Ulumuddin ne ni nga xamee nag ab yonent du mucc ci yàlla nattoo ko ñu koy weddi naka noonu boroom xam-xam yi ak waliyu yi duñu mucc ñoom mukk ñoom itam ci yàlla di la nattoo ay jaahil ay dof moo tax sëriñ bi daan wax ne buñ ko mësa wax ne ko buñ ko mësa tudd ay jullit ne ko dañu laa ay jullit ne ko dañu laa bañ day wax ne ndax xam bañuñ ma dañu maa xamut kon ab jullit ginnaaw lu baax képp la bëgg lépp lu mu weddi ci lu baax ñàkk xam la ñàkk xam ak lu mu woote woon lu mu mën a woote ci xam-xam rek ñàkk xama ko teg ndax bu sóobu woon ngir mi yërëm yoonu yàlla dëgg ba xame ba yëge ci dañ ci yëg du ko mën a weddi kon ñee dañuy weddi waaye ñii ak réer moo leen ci joo moo tax mu ne yàlla day nattu yonente yi ci ñu leen di weddi nattu waliyu yi ci ay jaahil moo tax néew na waliyu bu mucc ci xeeti nattu yi
ak xeeti lor ci ñu génnee leen seen réew wala ñu jaxase leen seen digganteeg niti nguur gi ba ci seereel leen sax ak kéefër am na ci ñu yàlla nattu noonu lay demee sëñ Bachir ni lay demee ab jaahil jamono bu ne ci nit ku xam yàlla mën na koo jàppe sax ab yéefar ab jaahil mën naa jàppe sax aarif billaahi mën na koo jàppe sax ab yéefar ngir ñàkk xam gu ëpp ni nga xamee ni nit day jaay ak gileem ñu jël koppar bu yam jox ko bu ndaw mu def ko ci bosam waaye jaahil bi naan koy def gileem bi di gën ko jox ci lu tuuti lii noonu nag la nit ñi xam yàlla demee ak ñi umpule jamono bu ne fañ leen di xool day fekk ñu weesu foofu ay def daal lañ doon ci ñoom ci seen wet mu ni nag ci Sunan Tirmisi yi da nga ca fekk yonente bi wax ne balaa nag dañ ko wéer ci yonente yi bu ne yonente yi ñu ci ëppale ñu gënaat ci nit ñi topp ci ñi ci gënaat topp ci sëñ Bachir wax nag ni xeeti balaa yi xeeti nattu yi de benn desul ci xeeti balaa yi ndara bu sëñ bi jënd ci wàllam ba mu des nag seereel ko lu wuute ak diine islam loolu de moom lu nuy bari ay dugg-dugg ak suñu jaxasoo nit ñi mosuñoo gis ku ñaaw ci moom jot su waxumal nag di ko tuumaal dara ci mbiri diine waaye nag xeeti balaa nattu yi ci des yëpp de noonu la doon wutante ci moom muy néew wér-gu-yaram ak bari lu mu daan loolu ci ndox waaye lépp nag day jaar ak bakkanam rek di tuumal seytaane di laab di jàppe ndox di faju ba mujj not ko ba ndox sax mujj doon saafara ci moom loolu kon ànd ak nag ay tawat yu metti yu bari yoo xamante ni néew na benn bés bu mu tàggoog moom waaye daf koy muñ rek wéer ab liggéeyam kenn du ko xam ci moom ku dul ku ko xam boo ko xamul sax doo xam ci moom tawat yooyu kon loolu mooy ab cëram ci nattub Ayyuba alayhi salaam bu ñuy génnee nag bu ñu génnee am réewam ak jaxase bu ñu ko jaxasee ak état bi loolu moom jërul sax wax ndax ñëpp xam nañu ko ndax romb nañ ci gannaaw waxtaan ci wàllu nañ ko jaxasee ba tax mu dem ci géej gi nañ ko jaxasee ba yóbbu ko Mauritanie nañ ko jaxasee ba wóolu di ko def résidence waaye loolu lépp nii ab nattu la bu yàlla nattu ay nitam ngir rek yëkkati seeni daraja waaye rek muy wettali ko lool di dalale xelam xaddiisu njëlbéenu wax yu gi te soxna Aysa net la ci ne Waraxatu Nawfal bi soxna Xadija yóbboo yonente bi ci Waraxatu Nawfal Waraxa dafa wax ne aka neexoon ma doon ndaw aka neexoon ma fekk bala sa waa dëkk bii di génne yonente bi ne ko ndax dañu may génne mu ne ko waaw ndax kenn mës sa indi li nga indi de te du noonu nañu ko génne ko mel ni kon sëriñ bi noonu yooyu ko suñu borom boole muy yëfa tubaab yooyu ak fi ñu ko jaarale ci ay tumuraanke ab cër la bu ko suñu borom dencaloon jaarale ko ci loxo yi ñoo xam ne bañëwuñ ko lu dul la waa Quraysh bañoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy feeñal ndigalul yàlla ak woote jëm ca ak mbooloo muy faq di dolliku jëm ci moom lee ñu bañoon yonente bi rek lu mel ne lañ ko bañe moom sëriñ bi radiyallahu anhu sëñ bi si wax ni xawma ku mel ni moom da ci walanteeru ci mën a joxe bakkanam ci lu dul mu ci doxe menn maslaa ngir rek kàddu yàlla kawe ci kaw suuf ay taalibe ci lu leen yar dafa dàq ci ñoom seytaane not seeni bakkan ba du ñu fayul seen bopp ñu jaar ci yoon bi mu leen tëral rek ni mu ko tërale di ci dox te loolu li ko gën a mën a feeñal mooy bi ñu koy génnee ci seen biir di ko jël di ko yóbbu te mu gënal leen seen bakkani bopp ñu fitnaal leen gannaaw lépp ñu muñ ko bu leen yare wutul noonu de du demee noonu bu leen nattub na waxee nag ci woogum doon woo ay nit ñoo xam ne dañoo tëx gumba lu mi ngi feeñ ci dàggoonte gi muy dàggoonte ak tëkkoonte yi muy tëkku ak yéefari ci xasida yu bare bari
ilahuna ya nasara jalla an masalin tuubu lahu watruku taslisa wal awada am na fu muy waxe naan waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum. kon ñu dellu ci lañ doon wax ci mbirum tuubug sëriñ bi. sëriñ Bachir wax nag ni ab cëram ci tuub nag moom sëriñ bi mi ngi tàmbalee ci darajab ñeenteel bi ci xaaji tuub daal di ngir tuub ni ko boroom xam-xame tasawuf yi waxe juróom-ñaari martaba la. sëriñ bi woyoon na ko ci xasida gu ñuy wax Munawwir Sudur. Munawwir boobu nag moom la yeesale woon wooy ba mu jëkkoon waaye tudde woon ko mu lay yenu sudur ci lim jëkk saxal ci tasawuf la bokk. mu wax ci ne fa sab'atan addu min al maratibi li tawbatin tudra lada al makatibi tawbatu kafirin min al kufri shadid bi izni rabbihi ila diini sadid wa tawbatu al muxlisi min kabairi wa tawbatu al uduli min sagairi wa tawbatu al abidi dil xayrati mimma yasuuhu min al asrati. sëñ bi wax ni lim nañu juróom-ñaari darajay tuub ba ci jëkk mooy tuubug ab yéefar ci ak kéefar, bu ñaari mooy tuubal ko fas yéene sellal, bu ñetteel mooy tuub bàkkaar yu mag yi, bu ñetteel bi mooy tuubug ñu maandu yi way maandu yi ci bàkkaar yu ndaw yi, bu ñeenteel mooy tuubug jaamukatu yàlla bi kii borom yiw yi mu tuub muy tuub lépp lu ko naqari ci ay rëcc rëcc yu koy gàllankoor di koy dal léeg-léeg. boobu fee foofu mu ne ci taw ba tuubug ñeenteel gu nag ci la tuubug sëriñ bi tàmbale. bu juróomeel mooy tuubug ku sóobu ci geestu benn geestu gu mu doon geestu ak tuub gu muy tuub raggi-raggi xol yi ak gàkk-gàkk, ak tuubug ku sàmmonte ci li ko naqari ci ay rëcc rëcc ay lënt yi gaar léeg-léeg, ak tuubug nag way jàkkaarloo yi am na marta bu ñuy wax mushahada ñi ca àgg nag seen tuub ñoom ñi ngi tuub rëcc la ci càggante xol yi sàggan seen xol bu sàggan ba am senn saa suñu fàttalikul yàlla ñoom loolu la ñuy tuub. sëñ Bachir wax ni Abu Talib al Makki yi wax na ne farata la ci jaam bi nag mu dëpp dellu ci borom saa bu ko moyee, loolu la ñuy tudde tuub. dëpp boo la ñuy tudde tuub ci ginnaaw bu mu taxawee ak bakkanam. taxaw ak bakkan nag mooy dëppoo ak sa bànneex ci mooy yàlla ci njumte mooy yàlla gi mu doon mooy nga dëppoo ci ak nga ànd ci ak moom. Abu Talib wax nag yéexee tuub nag ak ñooru ci bàkkaar nag ñaari bàkkaar la ñuy dolli ko ci bàkkaar ba nga defoon. boo defee bàkkaar yéex koo tuub bàkkaar la, nuuru ga di ko def di ko def bàkkaar, kon ñaari bàkkaar ñu dolli ko ci bàkkaar ba nga defoon mooy yéex a tuub ak nuuru ci la nga doon def. waaye nit ki saa bu tuubee bàkkaaram xariñ ak tuubam fas day daal di fas sax ci ak njub, fas sa sax ci ak topp yàlla. bu loolu jàllee nag mu tuub bàkkaar yu ndaw yi yëpp ba ci ittewoo gi sax daf koy tuub, ittewoo ko def sax daf koy tuub ak mébét ko sax daf koy tuub. day tuub ragal mbaa xeeme mbindeef, day tuub ba ci benn gendiku boo gendiku dara lu dul suñu borom, di tuub bay tuub sax bépp noflaay boo noppalu ci lu dul yàlla, boo noppalu dara di la neex lu dul yàlla nga am ci bànneex képp loolu da nga koy tuub. loolu mooy sunubul mooy bàkkaar yi ñuy tuddee al muqarraboon ñu way jege yàlla yi dëgg-dëgg seen i bàkkaar mooy yéete san yooyu. nit ki nag mën naa dem ba dara du des ci moom ci bàkkaar ba xam-xam seereel ko ni kii de matale na li ma ko digaloon ay bàkkaaram kon la muy des nag ci diggante mu borom ci loo xam yàlla képp ko xam ci moom di ko won ndànk par ndànk. sëñ Bachir nag wax ni ginnaaw bu mu indi waxi Abu Talib ji ba noppi moom sëñ Bachir dafa wax ne li ma wax nag mooy lii mu wax ni dafa détail rek la ñu tënkoon, waaye liy farata ci jaam bu mooyee yàlla mooy mu dëpp delluwaat ci yàlla, te buñ xasee ba ni na dëpp dellu rek di matale
mbooleem martaba yi mu tudd rek di dugg ci biir loolu kon dafa détaillé luñ tënkoon rek mu daal di wax ni moom sëñ Bachir di leeral wax ji Abu Talib wax wala boobu woyee sëñ bi woyoon sax mu jëkki ko ci tuubug ab yëfar mu wax ni tuub ginnaaw boo taxawee ak sa bakkan ak dëppoog sa bànneex ak ginnaaw boo nuroo ginnaaw boo àndeek sa bakkan dëppoog moom ca bànneex ba dëpp sa bànneex dëppoo ci ànd ci mooy ga nga xamante ne moom nga doon mooy ak nooru ci nga xam ne nga koo nangu léegi tuub googu la ñu tuddee tuubu ab yéefar ci ak kéefaram tuubu gi yéefar bi mooy façon tuub googu ndax bakkan day digle lu ñaaw bànneex day sànk doomu aadama ba mu wàcc yoonu yàlla ki nuuru nag dafa fàtte yàlla ndax su ma doon li wax ci naafiq yi mooy nasullaha fa nasiyahum kon kooku ak tuubam mooy dellu ci yàlla ci tudd baatu laa ilaha illa allahu ci làmmiñam ak jëfe topp ko ci ay cëram ginnaaw bi ko fase ci xolam lii mooy dellu ci yàlla kon tuub googu mooy tuub ab yéefar mu daal di wax nag ni nit ki nag bu xereñee ak tuub fas sax ci topp yàlla bu fas yéene sax ci topp yàlla xereñ tuub gi rek loolu la ñuy tuddee ixlaas kon mooy tawbatul muxlis tuub ko sellal ki soobu yoonu njub mooy tuubu ñaar li tuubu ñetteel gi mu ni bu demee ba bàkkaar yu mag yi mu weesu ko waaye yu ndaw yi sax daf koy moytu di contrôler boppam ba du ci toggoo dara ngir weesu ko waaw di ko tuutal ba lépp lu mu defat rek moom lu mu doon lu mu tuutu rek kabira la koy jàpp bàkkaar bi mag da koy jàppe kon aji maandu lay daal doon kon loolu mooy tawbatul uduli tuubu way maandu mooy ñooñ di tuub bàkkaar yi noonu wax ne tuub gi mu wax ne ci la sëriñ bi tàmbali nag mooy ki tuub bàkkaar yu dawaan yi yëpp ba weesu ko léegi li muy dese mooy bépp ittewoo gum masa ittewoo lu dul noonu mbaa muy mébét lu dul noonu sax day wër bi xolam ngir ragal yàlla ak xam ne yàlla ngi koy gis kii bàyyee xel nag di tuub la masa ittewoo ci lu ñaaw mbaa mu mas ko mébét ci lu ñaaw kii tuub loolu mooy tuubug jaamu ko ci yàlla yi mooy tuubug ñeenteel bi mooy sëriñ bi ak tuub foofu la tàmbale tuubug ki soobu nag mooy gan mun nag kooku nag bu dindee bu setalee xolam ci gépp ragal mbindeef mbaa xeema mbindeef fexe ba xolam daal mu dindi ci yaakaar mbindeef ak ragal ko jàpp sax ni gis mbindeef yi ci dara ci lor ju la dal mbaa njariñ ju la dikkat boo leen ci gisee sax loolu ak bokkaat lay teg ki gis loolu nag mooy tuubuk mooy tuub ñi tuub façon bi noonu ak ñooy tuubuk ñi soobu yoonu dëggu tawbatu sadiq mooy loolu waaw bu demee nag bay régler boppam ci bépp xef ak xippi gépp non mu koy régler ci bañ mu dem ci lu dul noonu bañ mu dem rek ci naaw ci naax ci jaww ji noonu rek loolu nag mooy tuubu ku sàmmonte tawbatu wari bu demee nag ba weesu foofu nag yaa ngi ci martaba musaahada mun nag bu demee ba woon ginnaaw lépp lu jëm ci borom di bëgg ci jamaalullah mooy taaru suñu borom di daw bépp di noppalu ci di daw noppalu ci lu dul yàlla daw di noppalu ci lu dul yàlla yëpp mu jàpp ni ñawteef bu mag la saa bu xelam dalee ci lenn lu dul yàlla mu jàpp ni loolu moo xam dara lu ñëw la muy neex ci moom ba dara rek loolu yëpp di jàpp ni bàkkaar la bu rëy ci àqam ngir rëy gu yàlla rëy ci moom ak teegum teew ci xolam fu mu toll façon tuub googu nag la ñuy tuddee tuubuk mushaahidoon ñi jàkkaarloo ak suñu borom jàkkaarloo ak matuk suñu borom mu ne bàkkaar yi mel ni yu mujj yi nag mu ñuy tuddee bàkkaar yi way jege yàlla léegi nag bu demee ba desetul dara ci lu mel noonu genn juyoo desetul ci moom ba xam-xam seereel ko ni yow mii ni kii de xamatuma genn juyoo ci moom ñu ko ba tali waxe kon bàkkaar ba muy dese mooy li yàlla xam ci moom nag moom képp nga xam moom yàlla képp ba ko xam boobaa nag day nekk ci diggante li ñuy wax mushahadatu azamatillah jàkkaarloo ak màggu yàlla yàlla di rëy ci xolam
muy ragal bu boobaa léegi muy dox ci diggante ñaari leer jalaal ak jamaal. jalaal mooy day xool tëkku yi suñu borom tëkkoo di tiit Isaa mu xool may yàlla yi ak yaatu yërmandeem ak barik njëgalam daal di bég diggante mbégte moomu ak njàqare loolu la ñuy tuddee ak jalaal ak jamaal. bu boobaa bu lee dikkee mooy aay bi ko déggoon mooy innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi al ulamaa aay boobu li mel ñu ñoo ko moom. bu demee ba bu xoolee yaatu yërmande yàlla ak réew njëgalam mbégteem xol mi muy am ak suñu boroom wax ki wax ne alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun loolu mooy jamaalullah mooy dox ci diggante sifatul jalaal ak jamaal. sëriñ Bachir wax nag ni sëriñ bi li mu nekkoon nag ci wàllu ni mu nekkoon ci wàllu tuub dama la ci andi rek tuuti ci benn sew-sew bu ndaw rek nga xam ne ci lam daan dund ci wàllu ci nu mu daan tuubee abadan. mu ne dafa baaxoo woon ñetti mbir ci mbooleem yëngutu yi mu yëngutu. la ci jëkk mooy jiital yéene lu muy def yéene la ciy jiital. bu ñaareel bi mooy wax bismillahi ci lu muy yëkkati baabu di ko teg. bu ñetteel bi mooy ndijoor lii daal baaxub sëriñ bi la mu baaxoon ñetti yooyu ci lu mu yëngutu lu ne rek ñetti da ko ciy jiital. te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci benn xadis ni innamal a'maalu binniyaat jëf yi day ci yéene yi la takku. xadis boobu muttafaqun alayhi la mi ngi say Buxaari ak Muslim nga xamee ci rek solos jiital yéene ci bépp aada mbaa bépp jaamu yàlla. jiital yéene dañ koy def ci aada ngir ci jaamu yàlla gi ngir mu sell sa diggante sa borom jaamu yàlla gi mu sell diggante nga xam dara du ci rax jiital yéene moo la ko mën a may mu mucc ci ak bokkaale ni sa borom digle ci alxuraan ni wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. waaye jiital yéene it ci aada ju mën a doon ngir aada ji nekk war waay bu lay yóbbu ci ak jaamu yàlla ndax yaram kat benn mu yëngut ba mu dal bu yëngu ba muy dal lu ci ne mën na koo def ci tayeef mbaa mu ñàkk ko tey te yëngutu coobarewu ak ñàkk ko tey lu ci ne yéene am na ci aw yoon. mu ni moom yëngutu tayeef gi nga xam yaa ko tey yaa ko jublu la ci yéene di def moom leer na ndax bala ngaa jóg di dox nga yéene nangam loolu du ci leer nañ. waaye nag bu fekkee nag lu teyut la nga xamante ni mbir mu xew ci sa mbir la te teyoo loolu nan la ci yéene amee yoon. yéene mi ngi ci amee yoon ci kaw nga nangu dogalub yàlla ci mbir mii am ci ni mu amee ak wakkiirlu ci yàlla bu wóor ak jooyal say mbir ci moom ak bàyyee ko say mbir. ndax nangu dogalub yàlla jamono bu ne day bàyyeekoo ci ak sellal jaamu yàlla. sellal nag mooy yéene mbaa yéene ko tàmbali mu mottali ko mbaa boog yéene mooy njëlbeenu sellal di dayoo ba. ni Sahlu bnu Abdillahi waxee ni yéene mooy sababu sosug lépp muy ittewoo ak nameel ak dogu ak jublu. dafa am ci tasawuf lu ñuy wax alhamu am lu ñuy wax al irada am lu ñuy wax al azmu am lu ñuy wax al xasdu mun nag yéene moo leen sos ñoom ñëpp. lii màndargam nangu dogal bi ci nii muy doxee nii la lii la suñu borom teg ci sa kaw nga xam ne teyoo ko jublu ko yëngutoo ci mu jeg-jegi agsi lii màndargam nangu gi mooy nga amul dal di teg boobu muy jàll. yëngutu bi nga xam ne nag da nga koy yëngutu te mënoo ñàkk yëngutu lu mel ni rek dara ba wax la daan wala dara yu mel noonu loolu la ci fa ci yéene di aju mooy rafet njort ci yàlla ak dëggal sa yaakaar ci moom. te rafet njort ak dëggal sa yaakaar ñooy fonde wakkiirlu ak jooyal sa mbir ci yàlla. dafa wax ni rafet njort ci yàlla ak dëggal sa yaakaar ñooy fondation wakkiirlu te mooy wéeru ci yàlla ak dox sa mbir yàlla. nit bu rafetul njort ci dara du ci wéeru bu rafetul njort bu dëggalul yaakaar bi dara du ko bàyyee mbiram te wakkiirlu
ak joyal sa mbir ci yàlla te ko dara lu weesu wéeru ak bàyyi mbir sa mbir yàlla loolu nag ka koy def mooy ki nga xam ni dafa ak xamam yàlla dafa wér mu dëggal yaqiinam ci di fàttaliku yàlla di ko sant ci buy neex ak buy naqari te taqoo ak zikr di fàttaliku yàlla ak taxaw ci ak cant buy neex ak buy naqari mënta am ci lu dul sellal gu mat sëkk sellal googu it du am ci lu dul dogu gu mat sëkk ci joxe farata yi suñu borom yi ca ni mu ware nga xam ne ci ni kon yéene taxoog yéene ci mbir yëpp moom kenn du ko def ku dul ku saxoo ak contrôlante ak borom te lay nëbboog lay feeñ mu ni taxoog yéene ci mbir yëpp kenn mënu ko ku dul ku saxal fuglonte ak borom te lay nëbbu xam ne yàlla mi ngi gis li nëbboom mi ngi gis li feeñam ko képp mu mën saxal yéene ju rafet ci mbir yëpp kooku ne mooy àgg ci di régler ay normes ba du rëcc ba benn fépp du ci rëcc jëm ci lu dul li taxoon su borom bind ko te loolu nag bala cee kenn tàggatu ba di ko miin de day fekk nga jeexaat ci yàlla dëgg jeexaat ba gañe ba suñu borom gindi la comme ni wax ci alxuraan ni walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana waaye maqaam moom ci càgg day am lu koy wane day am lu koy seede ci borom muy sellal diine ngir jëm yàlla ak lu mu mën a doon mu jublu ci ngërëmul yàlla ci ay yëngutum ak dalam ak saxoo contrôle diggante mu borom ak sori gu muy sori sàggan ba doo ko fekk mukk mu toog loxoy neen foo ko fekk mi ngi liggéey mbaa muy sikkar mbaa muy jàng yàlla di jàng alxuraan te lii mooy xaalub sëriñ bi radiyallahu anhu ci diine nekkoon mu ni benn bis xaritam bi ñuy wax Cheikh Sidi Muxtaar te di muy doom yi muy sëtu Cheikh Sidi mu mag di rakk yi mbokkum baaba ñu bokk déeg waaye maanaam la dafa ñëw suñu ubbikul ko lool fonk ko lool bég ci moom lool gàttandoo ko xeeti teraanga yu bari waaye Sidi Muxtaar tàmbali rek di baamtu ni mu baaxoon ak ku rafet ak jikkoom ju rafet rek kay fal xaal naka mbir yi ne suñ wëlbati ko jëmee ko ci lu am njariñ kaf ak moom ci ni ko waaw ñun de suñ mbir mooy bàyyi lu amul njariñ daal di mun xaalu naa tarkuma lay am mun noonu la yonte bi daan def di daan kaf te du wax lu dul dëgg benn bis ab taalibe bi ñëw ne moom sëriñ mooy net li sëñ bis mooy wax ne benn bis ab taalibe bi dafa ñëw kenn ci taalibe bi dañu ci sëñ bi tàmbali di yaatal lool rek jàmmante bi naka mbir yi naka sa yaram yi jàmm mbaa nangam nangam ñu doon aada fii rek sëñ bi dogale ko ni ko xam nga lan mooy jàmm jàmm mooy liimaan ak lislaam ak lihsaan ak saxt sëñ bi wax na benn bis ni ma sama kër gii day dara newu fi amul lenn luñ fi teg luñ fi tëral ci aju ci kër gi te muy seng yeeg bant yi mbaa luñ fi teg ci ay bagages ak li muy yaatu ak li muy bari xeet yu fi nekk ci ay hadiya lu fi nekk rek dara néew fi lu dul lu taxaw ci di tudd yàlla di sàbbaal yàlla di ko sant dolliku nag ci li sunu borom mooñaale mbir yëpp muy li mu wax ci alxuraan ni wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi lu ne rek lu amul lenn lu dul sàbbaal yàlla di ko sant mun nag sama kër gi lu fi nekk ci xer buñ fi samp mbaa seng buñ fi samp mbaa aw sàkkit mbaa luñ fi teg muy ab bool mbaa ab kaas mbaa ab dara ci àddiya yi rek lu mu doon rek mi ngi sabal geneen sabal dolli ko ci sabal yooyu suñu doon wax ci sabal yi ni yëpp ngi sabal ngir sant yàlla ak di ko fàttaliku li ko waral mooy amul lenn lu muy tëral mbaa mu di ko yëkkati te si dul muy yéene ju set wecc yéene ju rafet moo tax nangu gis nu borom nangu yéenam jooju nag moo yóbbu moo jàll ba àgg ci lu mën a doon rek yéene ji àgg ci loolu
yéene ji rafet jooju day àgg ci nangu gi ko suñu borom nangu moo dem ba lépp rek am yëgeegu di sant yàlla di sabaal yàlla ngir itam bi koy radiyallaahu anhu kon ba tey bind bi ñu dëgmal nii dañ ciy wéer rek yéene ak ni mu kawee ak ni ko mag ñi àndoon ak sëriñ bi dunde woon di leen jox dig daje ci fan yi incha allah di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.